jërë ngeen jëf mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di sant bu baax ñu ne ci biir réew mi ak bitim réew mi mu mel ni gis ngeen ko ca suba ba léegi ñu ngi fii ci Baye Fall gi kër sëñ Modou Mbenda Badiane ngeen ànd ko ak mbokki taalibe yi waaye gis ngeen kilifa yi nga xam si ni ñëw nañ fi di saafonte ak sëñ bi ak wóllëre yeeg taalibe yeeg am di jàmm yi te ku ne xam na ni sëñ Modou Mbenda Badiane mi docteurul islam la jàmbaar la ndax métier mii ko sunu borom jox mu bàyyi ko ca sangam bu tedd ba muy Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké loolee dana law ba adduna bi fenn fu ci nekk lañ koy woowee waaye nee na ma sadda ma ne ko Mbacké mu ne ma koor gi laa am ak bisub maam Cheikh Ibrahima Fall ak bis bi may def ca sama dëkku bopp bee di ca sant Serigne Saliou bis bii nag day bisum ngërëm ñaasu kanam la sëlam dindiwu ko Cheikh Ibrahima Fall Lamp ku tedd ki moo ko gërëm ko seedeel ko ay mag yu toogoon ci moom am na bis mu doon wax naan Serigne Abdoul Karim Touré loo mën a gis Ibrahima Fall sant nañ ko Ibrahima Fall raw na te kenn dootu ko dab ak yeneen di ko wax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp loolu nag moo tax sëñ Modou Mbenda mi at bu jot mu di ko woote fii ci Baye Fall gi ci ñu ngi ñaanal Serigne Bassirou Fall alquran yal na nu yàlla taas ci barkeem ci darajey Serigne Touba Khadim Rasoul kon bu ko defee du nu guddal dañuy yëkkati kàddu gi jébbal ko Serigne Modou Mbenda mu wane mbégteem ci bis bi waaye bis bi nag ni nga ko àndeek jàngkat yi ak sikarkat yi noonu nga ko àndeek jàngkati xasida yi doy leen sëkk Moussa Mbaye ngi nii toog ci sa kanam maam maa ngi ci biir ak yeneen jàngkat yi ak sëñ Ousmane Sène mu baax mii sëñ Assane Mbaye sikkur laa léegi la daaneel kàddoom waa presse bi it gis nga leen ñoom ñëpp ñu ngi nii te ñoom ñii ku ne xam na ni amuñu jot xam naa leen tey ñi leen soxla ci màggal gi bari na moo tax bi ma leen fekkee fii nee naa leen léegi Serigne Modou xaw ma loo jàpp waa presse bi de waaye nag ñii amuñu jot te sa liggéey lii mënu cee ñàkk foo dem da nga ànd ak ñoom bis bii nga ànd ci ak ñoom tey sa taalibe yi nekk bitim réew bu subaa ñu dugal ko ñu seetaan ko war xam ni sëñ Modou Mbenda nii la màggale kon mu gudd ak mu gàtt daal sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la jàmm may la fanu gudd heure bii daaw nag daa fee ñëw ànd ak sama rak muy Moustapha Mbaye sapar fu ma dem dinaa ko wax ndax loola képp laa ko deseel ci àdduna nga dolli ko ñaan ci bis bii yàlla xare ko àjjana fee mu nekk ak mboolem way jiitu yëpp rek ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah la ilaha illallah Fall Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah Fall Cheikh Ibra la ilaha Fall illallah taala Modou Mbenda Fall. bismillahi rahmaani rahim yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi la ñoo door suñuy kàddu ñoo ngi ñaanal suñ Muntaxa mi fi nekkal Seex Xaddim suñ boom wéral ko te kattanal ko te yàggal ko fi lool ba am ba mu àggale ay naalam ba naalaat yeneen naal ànd ko murid yëpp na ko noonu di ñaanal sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Fall di sunu waajur di sunu lépp yàlla wéral ko te kattanal ko yan bii nga xam moom la yenal Cheikh Fall suñ boom taxawu ko ba mu àggal ko fa mu ko soobee wala boog nam soobee borom di ñaanal nag fi Cheikh jëmb suñu borom yokk ay leeram ci barsàqul Muhammadiya léegi ne daaw mi ngi fi ñaan suñu borom taas ñu ci barkeem ak mboolem ñoom fa fekk ak ña ko fekk naka noonu jàmbaari lislaam sëñ Bassirou Fall Alxuraan nga xam ne bis bii ñu woote ci loxoom la jaare murid yi ko njëkk a woote dañoo dem waxtaan ceeg moom di seet bis bi ñuy gërëme woon maam Cheikh Fall muy bis biñ ko wàcc gu mujj gi ñu wër ci ñu waxtaan ceeg moom mu ne leen jàpp naa ne de fukki fan ak juróom-ñaar la ci weeru gàmm waaye nag dem leen wër yi murid yooyee wër def ay pexe waaye gisuñu lu romb bis boobu ba ñëwee ànd ci ak moom di ko màggalee Tiwaawoon noonu nag ñu am tawfeex sopp gi ñu sopp Cheikh Ibra Fall muy suñ maam di suñ lépp ñu daan toggee suñu ñam Tiwaawoon Cees lañ ko daan togg di ko yóbbul sëñ Bassirou Fall ci Tiwaawoon yàlla àtte nag diir bu gàtt mu am ndigalal sëñ Alaaj Baara moom it ñoo ngi koy ñaanal yàlla suñu borom yokk ay leeram ci barsàqul Muhammadiya suñu borom taas ñu ci barkeem ku bëggoon Cheikh Ibra Fall ku bëggoon ak taalibe la
joxoon ndigal sëñ Bass ne ko da nga koy indi fii ndax mbir nag su àggee fenn fi moom ci borom rek dëkk borom rek lañ ko mën a defee ci la daal di joxe ndigal ñu indi ko fii ci Baye Fall gi muy bisab murid yëpp di bisab Baye Fall yëpp su ma waxee bisab murid yëpp moo di ne Cheikh Ibra Fall mooy sëriñu murid yëpp ndax noonu ni ñaan mooy baabul muridin mooy sëriñu murid yëpp ndax sëñ Mourou Mbacke mii fi jóge léegi sëñ Mourou Mbacke maaram di sëtëb sëñ Abdou Dia Doyoli sëñ Abdou Dia moomu maamam wax na ay kaddu yoo xam te day wane ne Cheikh Ibra Fall mooy sëriñam ñëpp ndax dafa am bis sëriñ Tuubaa woo ko ba mu ñëw moom sëñ Abdou Dia sëñ Tuubaa da daan wax ne Abdou Dia sama dooma sëñ Tuubaa woo ko ba mu ñëw mu ne ko Abdou Dia mu ne ko Mbacke mu ne ko mbaa yëg nga ne benn taalibe laa am sëñ Abdou ne ko Mbacke boobu taalibe bu mu ne ko Ibra Fall kon comme sëñ Tuubaa nee na Cheikh Ibra mooy ab taalibeem kon murid ku sukk jébbul rek Cheikh Ibra Fall mooy sub sëriñ kon bis ñu ko gërëmee mooy bisab murid yëpp mooy bisab murid yëpp ñu am ci wàccuwaay nag ndax yàlla dogal na nun njabootu Sëñ Tuubaa lañ bokk ndax sun maam Sëñ Tuubaa la toppoon ci mag ñi toppat Sëñ Tuubaa la bokk ñu sëñ Moussa Badiane ci ndimbalal Sëñ Tuubaa sax moo tax nun nu am waaw looloo tax sax nun nu am ndax sun maam joojee yàlla dafa dogal ba ko Sëñ Tuubaa dëëlee ci barab soxna sa ko yàlla boole day def lu njur mu faatu mu dem ci yéen ci Sëñ Tuubaa wax ko murid yëpp ci war a ñëw àddina sëpp ci war a ñëw ndax koo xamante ni jariñu ci Sëriñ Tuubaa rek Cheikh Ibra Fall moo waral nga jariñu ko ndax mooy baabul muridin moo wane ak taalibe nee na doom maa leen jàngal ak taalibe waaye man Seydina Jibril moo ma jàngal ak taalibe keroog ba muy dugg jëmee Mbàkke Kajoor dugg ci kër gi la suñu borom yebal Seydina Jibril mu soppali ko jëmm ñam àndal xañ na gisuñu ko waaye Cheikh Ibra Fall moom suñu borom xamal na ko ne ko toppal ci diw mii lu mu def na nga ko def ci la Seydina Jibril jëm ba ci sëñ bi sukk ni murid di def rek sukk joxe ñaari loxo fóon loxo bi ci war ma rek ba mu ko tàmbalee di def sax dañoo jàpp ne kuréer la ku netee dugg waaye nag loolu mooy baaxu yoon wi waaw jant murid moom tànk déggul dof rek ak muritam des na waaw ak muritam des na moom la sëñ Sàmbay di wax la foi du charbonnier muy ngëm gu gumba moom Cheikh Ibra Fall foofu la nekkoon dafa gëmoon Sëriñ Tuubaa ba amul sago daana wax na doom kàng fóori du doon murid saadix nee na kàng fóori du doon murid saadix ñu laaj ko li tax mu ne moom boo ko laajee masala day dem ci téere yi waaye dëgg-dëggi murid nag dëgg-dëggi murid nag maanaam du xalaat ci yenn yi day dëgmal sëriñam te bañ koo yemal ak dara te mooy siwre bu ëllëgee la pël ba waxoon rek bu Sëñ Tuubaa nexee mbaay Cheikh Ibra Fall doo ngay perte waaye ñi des kenn pertu ji ndax yaa ngi boole woon julli ak Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall nag daa boole lépp jàpp Sëñ Tuubaa waaw moo tax muy baabul muridin kon nag bis la boo xamante ni bis bu jar a fonk la waaw bis bu jar a fonk la te ngërëm yëpp nag ci la dajee te ngërëm nag du caaxaan de su ngërëmal yàlla mooy lépp waaw waaye moom nag day exemplaire boo xam dafa jar di waxtaanee te bu occasion yi bu amee dañuy war di fàttali nit ñi si li ñu war a def yoon wi ñu war a aw xam nu ñu toppee Sëriñ Tuubaa xam nga damay dégg ñuy wax kennal Sëriñ Tuubaa ñu koy wax dañoo retard mag ñi rek ñoo kennal Sëriñ Tuubaa mag ñi ñoo kennal Sëriñ Tuubaa rawatina Cheikh Ibra Fall ndax Cheikh Ibra Fall mos sa boole Sëriñ Tuubaa ak dara jàngale na ko ba tàyyi waaw Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall jàngale na Sëriñ Tuubaa nu ne waaye nag jamono maanaam bu ñu bëggoon a delluwaat ci teguwaat ci yoon jafe-jafe yu bare bari ñu mën caa mucc dañuy delluwaat ci njàngaleem Cheikh Ibra Fall bokk na ci rek gis nga nawet bii ni mu mel te Cheikh Ibra Fall wax na ci ba tàyyi nawetu ren bi rek ni mu mel te Cheikh Ibra Fall wax na ci si Cheikh Mbacke Fall Modou Mbenn yàlla yokk ay leeram moom masa nettali nee na dafa am bis Cheikh Ibra Fall sëñ ca njaareem la sëñ bi yónni ko barab mu dem barab Sëñ Tuubaa yónni ko barab laata muy ñëw Sëñ Tuubaa woote ñëpp fekk ko kër gu mag bi ñëpp dajee mu ne leen dama leen a bëgg a laayee biir ñu ne ko bisimilah mu ne nawet bi kat mi ngi jub kon na ngeen ko bokk waajal lu waay am na ko ca def dana tel dana barkeel daal di ñaanal nit ñu tasaaroo bi mbir ma jàllee bi Cheikh Ibra Fall ñibbisee ca fañ ko yónni woon ba mu ñëwee mu woo dajalam waa këram ne leen hey doom mbaa damaa dégg na sang bi daa woote woon ñu ne ko waaw Fall woote woon na de mu ne mbaa wuy ji leen ñu ne waaw aha kay wuy ji nañ de mu ne hey doom daf ngeen ay su ma fi nekkul bu sëñ baa wootee bu leen wuy ji
ndax lam leen di wax da leen di romb te la ngeen di wax du àgg ci moom daan lu mu wax nag ñu ne ko moom ne nawet bi la doon wax nañ ko waajal dana teel dana barke mu ne xalaas kon ñaan na ci ñu ne ko ñaan na ci mu naa ca moo fi nekkoon dama koy laaj lu gën nawet fa mu toog ma nga ak lu gën nawet waaye nag xool ngeen ba mu ñaan ci nawet njàmbatal nawet du fi jóg ren ji rek njàmbatal nawet taw na fii tawagut du fi jóg bu mukk war séeréer moo xamoon Sëñ Tuubaa daana wax na doom sëñ Bamba ab teen la man rek man Ibra Fall maa xam rabu teen ba waaw jëriñu ji nag daa bari ñu bari ñoo ngi jëriñu sëriñ bi te xamuñu waaye Seera Fall fa mu tegoon Sëñ Tuubaa ak njàngalem buñ ci sukkandiku woon jafe-jafe du am moo tax